La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi nuyu mbooloo mi fi teew di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa, yàlla na ko fi yàlla yàggal tamay ko ak wér ba mu àggale naa la liggéeyal Sëriñ Tuubaa. di nuyu jawrini kër Cheikh Abdou Lahad Sëriñ Sidi Mbakke, di ko ñaanal moom itam yàlla defal ko tawfiq bala mu yéene liggéeyal Cheikh Abdou Lahad yéene koo liggéeyal maamam Sëriñ Tuubaa mu àggale ko ak jàmm mu ànd ko moom. di nuyu mboolem ay rakam yi mu bokkal Cheikh Abdou Lahad, di nuyu mboolem taalibe yi. mbokk yi, suñu jotaayu tey bii ni ñu ko xamee, commission culturelle bi nga xam ne ab pàcc la ci comité bi organisé màggalu Cheikh Abdou Lahad. commission boobu ci liggéey bi ñu ko dénk muy yaatal njàngaleem Cheikh Abdou Lahad ak gën a waxtaane kan mooy Cheikh Abdou Lahad, di ko fàttali taalibe yi ngir di ko waajale bisam bi. noonu ci lañ dellusiwaatee ci jataay bii nga xam ne am na yenn jataay yu ko jiitu, waaye yooyu ay waxtaan lay doon yu ñuy faral di amal ci rajo yi ci tasukaay xibaar yi. waaye ni ñu ko xamee, jataay bi daa doon ci jataay yi gën a ràññeeku yoo xam ne yi gën a jëmmal waajtaayu màggalu Cheikh Abdou Lahad. jataay bi ci lay doon, ci la bokk. commission bi di ko taxawal at mu ne, ay kilifa yu baax di ko teewe ci njabootu Cheikh Abdou Lahad ak ci yeneen ci mbokki taalibe yi, njabootu kër Sëriñ Tuubaa bi ak wëllëri yi di ko teewe. ñu di ko jàllale ci tasukaayu xibaar yi it. kon bis boobu moo dellusiwaat ñu war koo amal fii. li fi teew ci ay kilifa insha allah, Cheikh Abdou Lahad maam Asta dana ñu ko yegge bu soobee yàlla. danañ lim lenn ci ñi nga xam ne ñoo fi teew. bis bi ñu baaxoo waajal màggalu Cheikh Abdou Lahad nag dañuy def saa su agsee ñu wut ab tomb boo xam ne dañ koy seet ci dundu Cheikh Abdou Lahad teg ko di ca waxtaan at mu jot. ren jii noonu su ñëwee danañ waxtaane ci dundu Cheikh Abdou Lahad ak i jëfam ci anam yu yaatoo yaatu, waaye nag dana ci am ab tomb boo xam ne moo cay gën a fés. ren ñu tànn Cheikh Abdou Lahad ak alquran ak xasida yi, taxawaay bi mu am ci alquran ak taxawaay bi mu am ci xasida yi, xasida yi ci Sëriñ Tuubaa yi.
loolu nag dafa am cëslaay ndax kilifa ëtt bi di sëriñ Siidi ci aw waxtaanam ci la junjee woon ni nga xam ne màggal gi bëgg na mu doxe ne commission bi sëriñ bi wax leen ci liggéey yi nga xam ne danañ ci taxaw mu soññee bu baax a baax ci alquran ak xasida ak bernde ci ñett yooyu ci la bëgg màggal gi dox ci kaw loolu nag commission bi nga xam ne moom junji sëriñ bi lay déglu di ko yaatal di ko fàttali nit ñi looloo tax ñu ne kon nañu waxtaan ak taalibe yi ci alquran ak xasida taxawaay bi ci sëriñ Abdou Lahad taxaw ngir lan ngir mën a yee taalibe yi ba ñu xam bu ñu koy màggal gan anam moo gën a yey ci ñu màggal ko ca gan anam moo gën a yey ñu taxaw ca mooy alquran ak xasida ak bernde kon jataayu tey bi insha allah tomb yooyu lañ bëgg waxtaan ci ñu tànnoon ay borom xam-xam yoo xam ne ñu xam ci waar wi lañ ñu bëgg ñu ci andil ak leeral ak yaatal insha allah niñ ko xamee commission bi am na yeneen programme yoo xam ne mi ngi ci kanam yu bokkut ak waxtaan yi def ci rajo yi ak télévision yi bii ci la bokk waaye yeneen insha allah danañ ko tudd xam naa kon ñu njëkkanteeg waxtu wi waaye nag ndegam ñu ngi ci ëttub Cheikh Abdou Lahad ci Cheikh Abdou Lahad ku ne xam ne diggam ak alquran ñu war a waxtaane tombub alquran kon la ci gën a jaadu mooy ñu tàmbalee ko ay aaya ci alquran barkeeloo ko jataay bi insha allah kon dañuy woo sëriñ Maam Cheikh Jaxate mu ëbbir ñu jataay bi ak ay aaya alquran bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير صدق الله العظيم. jërëjëf sëriñ Maam Cheikh kon ñu daldi woy ci jataay bi ngir njëkkanteeg waxtu bi tomb bi ñaari xaaj lañ ko def muy xaaj bu njëkk bi sëriñ Moustapha Diop docteur ñu gën koo xam ci sëriñ Moustapha Diop Ndar di jàngalekatu alquran moom lañuy jox pàcc bu njëkk bi ndax ñaari xaaj lañ ko def bu njëkk bi mooy sëriñ Touba ak alquran ndax Cheikh Abdou Lahad kenn du ko waxtaane ca tàmbale woo ko ci sëriñ Touba tomb bi ñu jël muy alquran it ca sëriñ Touba lañ koy tàmbalee ndax Cheikh Abdou Lahad ak jóge ba mu jógee rek
yitteem mooy sàmm ndonal Serigne Touba ca alquran daa bokk ci ndonal Serigne Touba li nga xam ne wax na ne ku koy doon it ci nga koy doon kon liggéeyal alquran buñ koy wax fokk ñu wane taxawaayu Serigne Touba su ko defee bu ñëwee nag waxtaanee tomb bi ci des muy Serigne Abdou Lahad nim taxawaay bi mu am ci alquran nuru ci Serigne Touba waaye taxawaay bi mu am it ci xasaayidi Serigne Touba yi nga xam ne moom la taalif wax ci lim ci wax ca muy loo xam ne taalibe yi moom la ñuy xeeñtoo Serigne bi moom tamit wax ci lim ci wax fokk ñu laltaay gi mooy Serigne Touba lay dellu kon docteur Serigne Mouhamadou Moustapha Diop Ndar moom la ñuy njëkk a jox kàddu gi mu indil ñu ab tomb ci Serigne Touba ak alquran Serigne Touba nan taxawoo woon alquran ak Serigne Touba nan la dundale alquran insha allah kon Serigne Moustapha Diop falyatafaddal mashkuran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوكي جلتي بوكي طالبي واكر الشيخ عبد الله الأحد ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen balu xaq di leen bal xaq ñaan yàlla suñ boroom mu boole nu bal ñu ngi jiital ci nuyoo bi kilifa kër gi di suñu sëriñ sëriñ Sidi Mbakke di ñaan yàlla mu yàggal ab taxawaayam te boole ko wér nekk ci gannaaw magam ju baax ji di alxalifatul aam lil muridin yàlla àggale seeni naal ci lislaam ji ci njaboot gi ci yoon wi te ñu ànd kook ñoom Cheikh Abdou Lahad tomb Cheikhul Xadim wal Qur'an Serigne Touba ak alquran suñu boroom subhanahu wa taala dafay wax ne baada audu billahi min alsheytaani irrajim inna haza alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam inna haza alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam suñu boroom wax ne alqur'an mi mbir mu nekk moo xam mbirum diine la moo xam mbirum àddina la alquran moo cay joxe orientation yi gën a jub mbir mu mën a doon wu ñeel jàmbi ci diineem walla ci dundam alquran moo cay joxe orientation yi gën a jub kon moo wax ne Serigne Touba ji boppam dafa dikk ci jamono nekk al mujaddid nekk al muslih al mujaddid di ko yeesal diine al muslih di ko xam ne day defaraat askan bi imam Malik radiallahu anhu dafa waxoon wax bu am solo dafa waxoon ne lan yasluha axiru hadihi al umma illa bima saluha bihi awaluha lan yasluha axiru hadihi al umma illa bima saluha bihi awaluha imam Malik dafa waxoon ne mujjug xeet wi lu ci yàqu lépp lu yàqu ci mujjug xeet wi dara du ko defar lu dul la ko defaroon moom xeet wi ba muy doog a jóg la defaroon xeet wi ba muy doog a jóg yëkkati ko mu nekk xeet woo xam ne xeet wu indi barke ci àddina la indi fi xam-xam indi fi leer indi fi njub jubbantiwaat yaraat doomi aadama tabax civilisation boo xam ne nekk na fi ay siècle yu bari la ko defoon mooy alquranul karim suñ borom ba mu gëjee wax ak waa suuf ci téere mooy ca yonent yàlla isa alayhi salaatu wassalaam mu mat juróom benn téeméeri at
bañ demee ba nga xam ne doomi aadama ci ak léejëm dugg na ci ay lëxóor yu bari yu ko tàbbal ci lëndëm yu bari tàbbal ko ci yàq gu yaatu ba alquran wax ne zaara alfasaadu fi lbarri walbaxar bima kasabat aydi nnaas yàq gi daj fépp ba suñ boroom nammee jubbantiwaat xeet wi tegaat ko ci siraatal mustaqim yéwénalaat mbiram dafa àddu ba mu àddoo lam njëkk a wax mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq alquran tàmbali kon alquran moo defaroon njëlbeenu xeet wii ba mu doon li mu doon liggéey bu réy bi mu liggéey ci biir humanité bi kon it imam Malik nee na bu ñu demee ba xeet wi mujjaat ci yàqu dara du ko mën a defar lu dul la ko defaroon ci njëlbeen ka kon ci loolu nga xam ne imam moom la wax Sëriñ Tuubaa ñëw ci jamono nekk mujaddid koo xam dafay yeesal ci diine di it koo xam ne dafay defaraat dunduk doomi aadama yi mujaddid dëgg fokk suñu borom dana ko jox jumtuwaay ya nga xam ne moom lañ tabaxe woon ca njëlbéen nga ba lépp jag lañ tabaxe woon ci njëlbéen nga ba lépp jag mooy alquran al karim ak sunna ak ulumu nafia alquran ak sunna ak mboolem xam-xam yu am njëriñ yi Sëriñ Tuubaa fenn ci ay mbindam mi nga wax ne sama borom jox na ma wérdoo gaa yu baax yi jox na ma téere gaa yu baax yi gannaaw bi ma joxee alquran wa sunna wa jamii al ulum nafia sama borom jox na ma alquran ak xadis ak mboolem xam-xam yu am njëriñ teg toftal ca wérdoo gaa yu baax yi ak suñu liggéey kon sëriñ bi ko yàlla wàccee ci jamono te muy koo xam ne dafa war a yeesal jamono da koo jox jumtuwaay ya nga xam ne ki mu wuutu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la liggéey woon ba lépp taxaw kon da koo jox alquran jox ko xadis jox ko mboolem xam-xam yu am njëriñ lii moo tax tawfiq bi sëriñ bi am boo ko analyser ba ci biir dara du tegtale lu dul kii day suñ borom da ko yónni te di ko liggéeyloo moo tax mu jox ko yii tawfiq ci diggante ba alquran karim ñëpp xam nañ ne sëriñ bi ba mu feeñee ci jamono fu nit ñu baax ñi jaarale njaboot jaarale nañ ko fa ci mu jàng alquran karim jàng ko ci waajuram bu tedd wa sëriñ Maam Mor Anta Sali jàng ko it ca maamam ja Cheikh tafsir Mbàkke Ndumbe ba wattu ko wattu gu dëgër ba bind ko jaar ko mboolem foo xam ne waa jamonoom doon nañ ko fa jaar wàññi ko it di dund alquran ci jikkoom di ko durus di ko jàng ka jàngale waaye mu dem ba am jamono bi suñ borom nammee liggéey bii ci moom mu nekk mujaddid mu toxu ci benn étape bu njëkk boobu nga xam ne mooy jàng alquran ak di ko jàngale dem ci beneen étape digganteem ak alquran étape boobu ba mu cay dem dafa yoraat beneen waajtaayu ruux soo demee ci xas la nga xam ne moom la tënki xarafi abtasa jaxaqa da nga fekk muy wax ne mu tuub gu rëy la muy rëy étape boobu jaamu yàllaam nga la mu cay màgg dafa mel ne étape bii muy dugg ni mu ko gën a màgge ak ni mu ko gën a kawe tax na ko muy tuub mel ka ne koo xam ne dafa bàyyi ko ci safaan di doog a dugg ci lu baax ci buntu li ñuy wax xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabin bi mu tuubee tuubam guree googee duggee ko ci étape bu bees bii digganteem ak alquran ak digganteem ak liggéey bi ko yàlla di liggéeyloo ci diine ci ak ci jaam yi bokk na ci la mu wax ubaayi'u al-yawma rasul al-mustafa bi xidmatin wa asalu allah al-wafa uaahidu allah ala axdi al-kitab bi xidmatin lil mustafa babi sawab mu wax ne maa ngi jaayante bis naka tey maa ngi jaayante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaayante ak moom ci fas yéene koo liggéeyal di ñaan yàlla mu may ma matal jaayante gi waxit na yi maa ngi kóllërante ak yàlla ci jël alquran téye alquran ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
وأعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب maa ngi kóllërenteeg yàlla ci fab alquran jëm ci liggéeyal yoon sallallahu alayhi wa sallam kon ala axdi alkitab bi xidmatin la wax fab alquran jëm ci liggéeyal yoon sallallahu alayhi wa sallam diggante meeg alquran nag su boobaa ci xasida googu la wax lu bari dem na ba wax ne zahara lii أن اعتصاما بالكتاب وبحديث المصطفى هو الصواب تاي ليرنا ما ناني ne mooy ci alquran mooy ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo di indi kitaabuka al-aziizu saara wirda wali nafa anni idaayata Allah ne ko sa téere bu tedd bi bis naka tey def naa ko muy sama wird te xam nga wird mooy taqoo saa su nekk suba ngoon dem ba wax ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi zahabin mawruusi liggéeyal alquran ak liggéeyal xadiis mooy sama ndono waaye sama ndono nekkul wurus ak xaalis kon noonu la delsi ci alquran ne ko dand lii suñ borom waxoon yaa yaxyaa xudil kitaaba bi quwwa moom it kon fab na téere bi ak doole jëm ci liggéey yoon sallallahu alayhi wa sallam ci alquran karim borom bi daal di koy def muy koo xam ni mu wax boromam ne ko xafistu zikraka bi qalbi wa yadi wa bi lisaani maakisan bil afyati xafistu zikraka wattu naa sa téere bi bi qalbi wattoo ko sama xol wattu xol gëm lay doon wattu xol mokkal lay doon wattu xol settant lay doon bi qalbi wa yadi wattoo naa sa téere bi wattoo ko sama loxo di ko bind ka bindulu wa bi lisaani wattoo ko sama làmmiñ di ko durustu kon anam yi ñu koy wattoo yépp tudd na ko foofu waxaat ne xafisa rabbi zikrahu bi xafisa rabbi zikrahu bi sama borom ci man lay wattoo téereem bi xafisa rabbi zikrahu bi wa yudiimu bishrahu mu saxal mbégteem ci man waaw waxaat feneen waxfaz bi zikra wa kassir ajri fi lxaali wal aati bi xaqi ajri ne alquran ci boppam wattoo ma man sama jëmm ji def ko muy jëmm joo xam daf lay wattul sa téere bi di alquran karim am fenn fa waxaat ne wajal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alqurani zil ayati sàkku ci boroomam ci dara yoon sallallahu alayhi wa sallam turu muntaqa ne ko defal ci daraja yonent bi mi di al muntaqa sama dund gii muy dund koo xam di ko tax a jóg mooy sàmm alquran karim kon sëriñ bi dal di taxawaayu temm di liggéeyal yoon sallallahu alayhi wa sallam jaayante ak moom kóllërante ak alquran kóllërante ak yàlla borom bi ci liggéeyal alquran karim xidma nag la wax sëriñ bi dal di fab alquran def ci xeeti xidma yu bari ndax sëriñ bi xidma na quran ci di ko jàng di ko jàngale di ko jàngalu xidma na quran ci bind ko di ko bindulu xidma na quran ci di ko jàngale ak di ko wattu xidma na quran di ko taggale ci tagg ci xasida yu baree bari xidma na quran ci di ci xemmeem loo jaam yi di ko xemmeem loo jaam yi anta izzi wa mafxari anta jaahi kitaabun bihi narjo min allahi rahmatan di ko xemmeem loo jaam yi xidma na quran ci di woo jullit ñi ñu jëm ci alquran karim wa man arada alqurba min mawlaahu falyaqra alqurana la yansaahu qultu wa man yurid rida arrahmani falyusbitan tadabbur alqurani di ci woo jaam yi xidma na quran ci boppam di teral ñi nga xam ne ñoo koy jàng ka jàngale xidmal na quran karim ci di ko tafsir ak di ko settante li ci génn kéemaan yàlla suñu borom xidma na quran ci di ko jikkowoo bu wér ak di ci yar ñi nga xam ne ñu ànd ak moom kon wet koo xam ne dugg na ca bi xidmatin jam waxoon matal na ko ci diggante mi quran karim
sëriñ bi ci bopp kon fab jëmmam ji moom def ko jumtuwaay boo xam ne sàmm téereb yàlla bi ko tax a jóg jumtuwaay boo xam ne wattu téereb suñu borom bi moo ko tax a jóg jumtuwaay boo xam ne yëkkati téereb suñu borom bi moo ko tax a jóg te dal ñu ci nekk muy tomb boo xam ne mënees na cee wax ju yaatu ci anam yooyu nga xam ne juróom-ñeenti fànn la yoo xam ne fànn gu ci nekk fànnu xidma la goo xam ne def na ko ci téereb suñu borom bi subhanahu wa taala sëriñ bi wàññi ko fent aw yoon woo xam ne miinee su ko ci gaa yi nga xam ne ñooy nit yàlla yi nga xam ne dañ daan yeggale jaam yi bëgg a àgg ci yàlla ñu leen di yeggale ci yàlla sëriñ bi fent ci yoon woo xam ne miinee su ko ci de weesu te mooy fab quraanul karim def ko muy waar woo xam ne ñi dikk fi moom te indi alxuraan man ko ci la leen di jaar di leen ci tàggat ci téere bi xidmal téere bi bañ àgg ci ngërëmal yàlla àgg ci barke ba àgg ci leer ya ñi nga xam dañoo ne fi moom te man alxuraan mu def leen ay kuréel ñii mu di leen tërbiya ci ñuy jàng alxuraan di ko durus suba ak ngoon nga xam ne moom li ñuy wut fi moom ci àgg ci yàlla ak ngërëmam mi ngi leen di jaarale ci durus quraan taqoog moom ñu ko wax daaray kaamil ñii beneen kuréel boo xam ne day leen sàkk di leen tërbiya ci yoonu bind alxuraan karim nga xam ne ñoom li ñuy wut fi moom ci ngërëmal yàlla ñu ngi koy amee ci yoonu bind alxuraan di bind bañ a ba ak ñoo xam ne dafa leen di jàngale loo alxuraan karim kuréel bu njëkk bi nga xam ne dafa leen di durusloo ñëpp xam nañ leen ab lim la boo xam ne ba tey seeni tur a ngi fi moo leen tànnal boppam nga xam ne bis buñ xëyee bu nekk gannaaw jullik fajar ñu jàng ñaari kaamil tisbaar buñ ko jullee ba noppi jàng kaamil takkusaan buñ ko jullee ba noppi jàngub kaamil bis bu ne muy ñeenti kaamil suñ demee ba guddik ajjuma ñu jàng juróom-ñaari kaamil loolu soo ko booree ci ay bis gi mu jox la fanweeri kaamil ak ñeent fanweeri kaamil ak juróom ci ay bis gi soo ko defee weer mu jox la 140 ci ay kaamil téeméeri kaamil ak ñeent fukk yoo xam ne yi ñuy wàcce soo ko defee at mu jox la 1680 kaamil yoo xam ne dañ koy wàcc ci lépp nekk ci ron ndigalam ak ron ak càmmam ak contrôle am mu fonk kuréel boobu di teral xeeti teranga di leen yëkkati nga xam ne danañ ba nga xam ne kudul ñoom bëgg nga bokk ci ñoom kooku muy kuréel bi nga xam ne ñoo saxoo di durus quraan fi moom ci ndigalam nga xam ne moom foofu la leen jaarale ngir li ñu wut fi moom ci barke ak ngërëmal yàlla ñu am ko kuréelub ñaareel bi kuréelub bind nga xam ne moom it ab lim lañu woon dañ di wax ne fukk ak juróom-benn lañu woon yoo xam ne moo leen tànnal boppam bind alxuraan mooy seen liggéey nga xam ne ñetti weer yu nekk kenn ku nekk dana bind alxuraan jox ko juróom-benn fukk ak juróom-benn lañu ñetti weer yu nekk ku ne dina bind kaamil jox ko loolu soo ko seetee kon da nga gis ne boo ne 4 fois 16 daf lay jox 64 kaamil yoo xam ne dis na ko jébbal ci at mu nekk 64 kaamil loolu bokkut ak ñi nga xam ne dañuy dégg bëggam alxuraan ñuy bàyyi ko fu nekk di ko bind di ko indi ñenn yi ñëw di ko jox hadiya ngir wut ñaanam ak barkeem ñenn yi di ko jox ngir bëgg teraanga te kenn ku ne ci ñoom la ngay wut da nga ko am la tax a jóg da nga ko am fi moom loolu ak ñi nga xam nag ñuy kuréel bi nga xam ne dañ koy jàngale kuréel bii nga xam ne ñoo koy bind di ko indi fu nekk mujj na fu waay ma ne alxuraan ci réew mi soo ci bëggee teraanga moo xam teraanga yi biir nga ci bëgg barke bu sax wala teraanga yi poche nga ci bëgg sëriñ bi sam xel dana dem ci sëriñ bi nga seet si ko te boo dikkee fi moom mu teral la teraanga joo xam ne boo delloo ku mënul alxuraan dana ngéejoo man alxuraan nit daana ñëw fi moom andil ko alxuraan mu teral ko jox ko këyit mu demaat ngir mu bind indiwaat daana téye nit fi moom ab diir ngir mu bind alxuraan ba mu àgg mu ñaanal ko mu dem nit daana ñëw fi moom mu jox ko këyit mu dem bind kaamil indi ko nga xam ne kaamil yi nu nekk lay ñëwee ci moom mujj na alxuraan ci moom dafa mel ne benn joxañ la ñu am joxañ boo xam ne mooy sëriñ bi fu ko waay yenoo rek
sëriñ bi ngay bëgg ñëw fi moom sipp ko fi la nga ca bëgg nga am ko moo tax Cheikh Moussa Ka di ko tagg di wax ne gànnaar di bind di ko jox bawal di bind di ko jox saalum di bind di ko jox muy jënd ay mool di carax soo féetewoo di ko bindal mu féetewoo di la dundal soo koy bayal di ko bindal mu sàkk ñuy bay di la jox di la defal canuk jigéen foofu moom gaa yi àgguñ fi gaa yaa ngi teral alxuraan waaye àgguñ foofu di la defal canuk jigéen labat ku yit la doo ko miin te gàddu say mbir nga ne toon mbaa nga ne gumm ne mbetax alxuraan saa boo ko mënee di ko jox sëriñ bi yow ab cheikh ngay doon foo jëm fu nekk yaa fay ëpp barke kon loolu di liggéey boo xam ne sëriñ bi liggéey na ko ci digganteem ak téere bi di alxuraan karim moo tax loolu suñ borom tey jii alxuraan mi ngi dund li ñuy wax an naxda ma di ko tudd naxdatu daaraat renaissance benn yëkkatiku goo xam ne alxuraan mi ngi ko yëkkatiku waat ci réew mi daara yi di ko yëkkatiku waat ci réew mi tey daara yi roq boo fi dugg fekk fa alxuraan karim di ko jàng bind alxuraan delsiwaat waaye tajwid quraan di ko jàng ci riwaaya dikkaat tey lépp mat sëkk loola buñ koy seet di ko analyser di gëstu ay reenam ci taarix da ngay gis ne moos lu ci bari mi ngi bàyyi ko Cheikh Khadim ak taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci téere bi ba li ci mucc mooy lii nga xam ne moo am ren ji am ci weer yii te ñëpp di ci ndokkeel Serigne Touba di ci ndokkeel Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké te mooy ay concours yoo xam ne ci national bi ña nga xam ne jël nañ ca première ak ñi ca tege bokk ci yoonu Serigne Touba bi di ay sénégalais di ay jullit waaye nag bokk ci yoonu Serigne Touba bokk ci dëkkam bii ci niveau national ñee dem niveau ci wàllu Afrique gu ñuul gi ka ca jël première it ba tey kooka di bokk ci waa kër Serigne Touba ñu dem niveau international ka nga xam ne moo jël deuxième bokk ci waa kër Serigne Touba kooku ay ndam la yoo xam ne lu ci nekk ñu di ci ndokkeel yoon bi di ci ndokkeel Serigne bi di ndokkeel Cheikh Mouhamadou Mountakha ak Serigne Sidi mii di rakkam gis ci moom di ci ndokkeel jullit ñëpp waaye ba tey muy lu am solo ndax tey jii fukki gone lañ ak juróom-ñeent ak seeni sëriñ damay wax ne tey jii li yàlla defal sëriñ bi ci alxuraan li di jullit ci àddina bi di milliard ak 700 millions doomi aadama bu fekkoon dañ alxuraan riir na kenn gisatul fenn ab kaamilam ci kaw suuf si kenn déggatul kuy mën a jàng alxuraan ci kaw suuf si tey dëkkub Serigne Touba bi da nga fi génne fanweeri doomi aadama ñu fa baat alxuraan kon bindaat ko na ko saxaaba ya bindi woon ba mat sëkk nga fa baat ci ñoom ñoo dañ ko jàngaat na ko saxaaba ya jànge woon ba mat sëkk bu la neexee nga boole ci am nay jumtuwaay tey yóbbu moom yoo xam ne dañ ko yóbbuwaat ci addina bi yóbbu ko ci goxi continent yi ba mu tasaaroo fépp ni mu alxuraan tasaaroo tey jii te doo génn biir kër Serigne Touba te fanweeri gone doo ngay génne ñu bindaat ko na ko saxaaba ya bindi woon bàyyiwuñ ca dara ñi ci des jàngaat ko naka saxaaba ya jànge woon duñ ca bàyyi dara ñu jóg mën koo yóbbu fu ne ci goxi addina bi tasaare ko ba mu yegg fépp kooku kon alhamdulilahi ay ndam la yoo xam ne lépp ci barkeb liggéey bii nga xam ne moom la ko sëriñ bi liggéey ci alquran karim la ma waxoon ne uahidu llaha ala ahad alkitab bi xidmatin lil Mustafa baabi sawaab kon ñu ngi taxaw la foofu di yëglu bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu mat na sëkk li nga andi ci taxawaayub sëriñ Tuubaa ci alquran kenn mënatu cee dolli dara ndax leeral nga ne sëriñ Tuubaa jaayante gi mu jaayanteeg sun borom ci liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ca jiitu ca liggéey ba mooy alquran wa ahidul yawma ala ahdil kitab kon bi xidmatin lil Mustafa kon li mu jaayanteeg sun borom rek daa kóllërante liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran
wax nga it anam yu bëree bëri ndax bokk na ci ne ndeke dunduk Sëriñ Tuubaa nekkuk Sëriñ Tuubaa rek day wattu alquran ci bayit yi ni nga ko indee waxfad bi dikra ñaan sun borom moom ci boppam ak nekkam di sàmm alquran waaye ñaan ak dundam di sàmm alquran bi jaahil muntaqa hayaati riayat alqurani waaye wane nga anam yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa liggéeyal na ci alquran ci jàngulu ak jàngale ak bindulu ak xeemeem loo taal nit ñi ci alquran ak teeral nañu alquran ak di ko firi sax moom ci anam yoo xam ne yu néew la ñu gis ko feneen waaye ba ci ëpp solo jikkowoo ko ba ko la gis xam ne alquran jox juy dox a ngi nii waaye yar ci taalibe yi yar yi woo xam ne wuute naag ñu njëkk ñe nañ doon yare ndax ni nga ko waxe sàkk ay murit yoo xam ne seen ab liggéey mooy jàng alquran barab boo xam ne dañuy wàcc alquran nangami yoon ci bis bi ba nga xam ne buñ seetee weer wi dana mat fanweer ak juróomi wàcce di ko bind ci bindin woo xam ne sàkk ñoo xam ne dañuy dëkk bind alquran di ko bind ci anam koo xam ne at mi mu jot buñ seetee danañ bind lu mat juróom benn fukki kaamil ak ñeent loolu bo néewaane nga gis ko ci beneen dëkk bu dul Tuuba waaye néewaane nga gis ko ci benn yarkat bu dul Sëriñ Tuuba waaye fi mu ko tëje ca mooy liggéeyub Sëriñ Tuuba ci alquran ni ko yàlla tàmbalee feeñal naka jekk daraa feeñ waaye ni mu gën a fëse meññan bi di feeñ ci jamono jii ci ndaw yi Tuuba ba nga xam ne alquran adduna sépp xàmmee nañ Tuuba ci alquran lañ ko xàmmee ca it li fi di ndam néewaa nañu gis ko feneen waaye la ci gën a yéeme mooy li nga xam ne Tuuba bu ko dëkk yépp amee ni mu ko amee it am na lu mu leen rawee loo xam ne kenn amu ko ca mooy li nga wax ne buñ demoon tey jii ba alquran gisatuñ ko mën nañoo sàkk ay ndaw yoo xam ne danañ ko jàng nañ ko doon jànge loolu nag bu fekkee mën naa am ci yeneen dëkk yoo xam ne mën nañ faa sàkk ay ndaw yoo xam ne danañ mën a tari alquran nam wàcce woon Tuuba am lu mu leen rawee mooy bind ka moom la jafe mooy jafe kon ñu ngi lay sant bu baax a baax andi nga tomb bu am solo ci diggante Sëriñ Tuuba ak alquran kon loolu lay taay la woon ci jataay bii muy li solos jataay bi dëgg-dëgg mooy Cheikh Abdoul Ahad ak alquran ndax bu ñu xamee taxawaayu Sëriñ Tuuba ci alquran day daal di yomb lool ñu daal di dégg nag li tax Cheikh Abdoul Ahad mel ni mel ci alquran waaye mel ko yi ci xasida yi nga xam ne Sëriñ Tuuba moo ko bind taalibe yi di ko jàpp di ci xeeñtu Sëriñ Tuuba ngir ñaan ni Sëriñ Tuuba fonki woon alquran xasida wax yam ca wax ñaan ci yam ca ñaan yooyu yëpp waxtu yi duñu ko may kon Sëriñ Qaadi Jaxate yow la ñuy jox nag nga andil ñu ab tënk bu gàtt ci Cheikh Abdoul Ahad ak alquran waaye Cheikh Abdoul Ahad ak qasida auzu billahi min alsheytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi ci barab bu tedd bi di leen balu xaq di leen balaq di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci ñaan yi saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaqa ñaanal ko suñu borom yokk aw fanam akuk wéram gën koo kàttanal ba liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kaw njort yépp te na ànd kook moom ci barkeb sëriñ bi noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Sidi Mbakke ibnu Cheikh Abdoul Ahad ak mbooleem njabootuk Cheikh Abdoul Ahad gi mu seqal kër gi ñépp
di jaajëfal bu baax commission culturelle bi nga xam ne ñoom la Serigne Sidi dénk ñu di ko taxawul bés bi ci lépp lu jëm ci xam-xam ak yi soloom ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne mësuñoo deñ di ko def te waxtu wu nekk ñu di ca xeñtu junjuk sëriñ bi ba ni ko Cheikh Abdoul Ahad bu sa waxe léegi ren jii sëriñ bi gën a ab joxañam gën a jëm ci alquran ak xasiida ba tax ñu jël lépp delloo ko ci di jaajëfal bu baax Cheikh Mouhamadul Moustapha Diop fadilatu docteur mel na ni waxtu yi moo gàtt waaye macha allahu jaaret na ko fa mu ko doon jaar bi Cheikh Abdoul Ahad di wax ne indi na laytaay man dama defe ne sax andi na ab mawdu bu mat sëkk boo xam ne fàttaliwaat na lu baree bari jàngale lu baree bari ci sëriñ bi ak alquran kon di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoo teewe jataay bi rawatina soxna yi nga xam ne njabooti sëriñ Abdoul Ahad lañ ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax di nuyu mboolem njaboot gi fi teew ñépp su loolu jàllee defe naa ne sëriñ Abdoul Ahad wax na ko léegi Cheikh Moustapha ubbi na bunt bi ci sëriñ bi ak alquran kon loola wat ci wat it lay doon Cheikh Abdoul Ahad di kenn ci njabootu sëriñ Touba ñu jaarale ko fa dee si jaarale ku mel ne moom muy ca ak rawam teel koo jàngal alquran jàngal ko xam-xam tarbiye ko yar ko ci diine mu nangu ko lool suñu borom defal ko ca tawfiq mu teel a wattu alquran ba bind ko ci nekkuk sëriñ bi xanaa coobarey suñu borom nag moo ñëw ba kaamil booba mu jëkk a bind noppi ga ak ñibbisig sëriñ bi Tuubaa mel ne lu xaw a dajee ba kaamil ba mu jébbal ko Cheikh Mouhamadul Moustapha alxalifatul awal te loolu maa ngi ko nangoo ci sëriñ Abdoulahi Jaxate moom doon jàngandool waaye kon li am solo mooy jàng alquran wattu ko wattu wiin wu rafet woo xam ne moom lu neex a joxañ jamono la ndax ñi ko fekke woon te di ko dégg ak ba nëgë ni bànd yaa ngi fi kon ak wattu alquranam moom lu wér la nga xam ne moom la war a àndalit ci ab xam-xam akub yar ak jëfe ko ba tey mu taxawe ca na mu ca war a taxawe taxawinu mat sëkk daldi yëkk ndonoom ci sëriñ bi xam ne nit ku ko donn dangay donn léppam tax bàyyiwul genn wet waaye gii di alxuraan it taxul ñuy wax kon noonu yi sëriñ Moustapha junji ci sëriñ bi ni mu doon tarbiya ay nit ci alxuraan tamit lu néew lu ko taarix nettali loolu ku ne xam na ne nim meloon ci alxuraan loolu moo ko may mokkal ko mokkal gu wér gu rafet waaye it dégg ko di ko dund di ko jëfe yaatal ko lool it taxawu it njabootuk alquran ci fànnay taxawu yépp
amoon ca sax manees naa wax ak jagle buñ ko mënee tudde noonu jagle boo demoon ca mokkal ga mën nga koo jàpp waaye boo demoon ca dégg gam ko dégg mën nga ko caa gën a jàppe suñ boroom mayoon na ko saa buy wax lu wax ja gàtt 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 ay aaye alquran dana ca rot ràbbewu ca ràbbewuin wu rafet woo xam ne ànd ak dégg gu réy goo xam ne ñi nga xam ne jamono bi muy wax di yilif yoon wi fekk na ñu tàmbali am njàng bay xaw a fer ijji ci xaalaat xiit daanañu am mbégte lool ci dégg Cheikh Abdoul Ahad muy wax ñuy déggee ca biir waxam ja ci alquran loo xam ne mësuñu ko woon a mën a dégg saa booy pat ci alquran ba jaaraat foo xam ne jaaroon na fa it leeraay ga muy leer ci yow lu mu yàgg-yàgg-yàgg loo yëraat ay tafsir aaye ja nga dajeel mu tafsir ko mu jàll moom jooja moom dootoo am ju mel ne moom waaye yamutoon ci dégg ko rekk waaye bu fekkoonte ne danga koy jàngat rekk ci tafsir ak mufassiruun yi fi jaaroon day mel ne mufassiruun yi walla boo jëlee téere ci boppam muy téere tafsir yi bu ne dafa am fu mu gën a jagoo alquran lépp dafa ne ci biir su ko defee nit ñi am seeni tabi ak seeni muyulaat kenn ku ne fa mu jëm ca fànn yu bari yooyu nag suñu borom may ko ca ya nga xam ne moom la moo ci gën a ràññiku muy tafsirul quraani bil quraan ak di tafsir ci mafhumul quraan yooyu kiimaan la ci woon ndax soo doon déglu ay waxam ni muy doronkee aaya yi ci biir ak bu cay tabbi ni mu koy ràbbe ni mu koy leerale da nga xam ne kii tigi lu mu peeg dëgg a ngi nii lu mu peeg dëgg buy wax ci alquran it dafay dimbale kiy jàng ci faw muy def tadabbur waaye sax dalay saa bu waxee ba àggal ñaare da nga dem ubbi ci téere bi ci gëstuwaat da ngay fekk lekk-lekk ci biir ay waxam mu seet ne la siina amonoo joo gis ci alquran la ca topp mënee su koo ñàkk te kudul yàlla mënu ko loolu dafay jur su daaneelee nga tàmbali di teewlu la siina amanu wa amilu saalihaati tuuba lahum wa husnu maab loolu de ku ne kenn mut koo ñàkk te yàlla rek ko mën a maye inna la siina amanu wa amilu saalihaat kaanat lahum jannatul firdawsi nusula inna la siina amanu wa amilu saalihaat sayajal lahum rahmanu wudda inna la siina amanu wa amilu saalihaat lahum jannatin naim yu yaatoo yaatu fa lahum jannatul mawa nusula maxfiratan azima fu nekk lu nekk rek yooyu su ko masaana indi su daaneelee baraana mos koo xam ne la des ca jant ba walla diir bu yàgg ci loolu mu waxoon ci lay dugg ci biir alquran di settantal ay yim tuddoon fu mu nekk mu fekk ko fa loolu da koy day jural aji gëstu ji dégg gu réy réy ubbil ko bunt yoo xam ne xelam sax xamu ko woon ba mu di ko wëre noonu kon ci wet googu ku ci ràññ ko woon la ci dégg ko ak dégtale ko noonu it la daan waxe ci mafhumul quran nga xam ne loolu su ma ko mënee wax mooy dégg galenub alquran léeg-léeg nit day wax ñu ne kooku dafa dégg galen mbaa dafa dégg daaj tigi moom bu fekkonte ne alquran ab daaj la dañ naan dafa dégg daaj daa déggoon galenub alquran lu wàllu googu it da ngay gis muy wax ne suñ boroom buy wax in tansurullaha yansurukum dafa mat a dégg te mat a jàpp wax ne in tansurullaha yansurukum
ngir ñu dégg ko faw ñu xam ne suñu borom mooy ki nga xam ne in yansurkumullahu fala ghaliba lakum koo xam ne ku mu dimbale kenn lot na ci mënat laa toroxal buy wax ndimbal ci boppam nee na nañ ko dégg ni mu ko waxee te kon loola weesuwut nañ ma sàkkal leen ko aw lay mu dimbale leen kooku dégg galenub alxuraan moo ko indi waaye mënees naa jaabante ci tafsir yu bare bari te doo ko jege sax waaye nag mustawa ba mu amoon ba ca jëkk di wattaqullaa wa yuallimukumullah waaye li muy jaabante alxuraan di tadabbur te tadabbur moom tafahum ba noppi nag bokk ca sëriñ ba nga xam ne lu bii munawwarun bi nuuril wahyi moo tax taqribul aqsa ya gënoon a xóot te gën a sori day toog di waxtaan di ko indi nga xam ni benn walla ñaar yu mu doon am na ñoo xam ne bu ñu ko peegoon ay thèse doctorat lañ ciy bind moom ci ay waxtaanam la koy jàllale boo seetloo alxuraan ni mu ci daan waxuma déggam ko waaye ni mu ci daan dimbalee nit ak fu mu ci noppee nga gëstu ji ci biir ay kàddoom am na ci boo xam ne ba mu waxee ba mu àgg dafa ne alxaqu min rabbikum fa man saa afal yumin wa man saa afal yakfur waaye wax ne boo ko toppee ba ca bii sa saraabu wasaat murtafaxan da nga xam ne weddi amul solo wax ne boo ko toppee ba ca nixma sawaabu asanat murtafaxa da nga xam ne gëm a gën diggante boobu wax ju gàtt ju fasu waaye ñi xam li ci diggante bi xam nañu ne nii mu ko waxee rekk la demee ndax suñu boroom bi mu waxee dëgg gi bàyyi ko ci moom ba noppi wax ñi koy weddi toroxtaange ja ñu torox ak fay doon seenu mujj ëllëg ba bii sa saraabu di leen ca fekk osaat murtafaxan jóge ci indi inna lasina amanu wa amilu saalihaat inna laa nudii'u ajra man ahsana amala ba ca nixma sawaabu asanan murtafaxa ci ngay xamee dëgg-dëgg kii li suñ borom ràbb ci diggante bi lépp mu tënk ko tënk bu gàtt bu leer boo xam ne daanaka lu waay naqarim xel la sëriñ bi doon wax ci mbindam yi ne ku am xel ak ku gàtt xel ñépp ci mën a jariñu njàng loolu Cheikh Abdoul Ahad donn na ko ci sëriñ Touba am njàngleem day gàtt leer ku am xam-xam man caa fàttalikoo man caa xame sax man caa fàttalikoo ki du toon borom xam-xam it man caa xame loolu danañu ko dégg ci benn waxtaanam woo xam ne ci saalihaat la doon wax ak sayyiaat mu wax ne lépp loo xam ne soo koy def bañoo ku la ca fekk bañoo ku ko nettali jàppal saalihaat a ngoog mooy jëf ju baax a ngoog lépp loo xam ne boo koy def bëggoo ku la ca fekk bëggoo ku ko nettali bàyyil sayyiaat a ngoog mooy ab safaan a ngoog loolu jërul ubbi téere sax waxuma ak yu sori nit ku ne xam na la nga xam ne bëgg na koo siiwle ak la nga xam ne bëggu koo siiwle noonu la doon jàngale waaye di ca dolli di wax ne yëgoon moom taxawaayam ci biir njàngaleem yu leer yooyu bu kenn dégg suñ borom di wax ne wa maa arsalnaa min rasuulin illaa bilisaani xawmihi ñu jàpp ne nabiyun mursal rek moo tax ngay wax waaye képp ku suñ borom teg ci kanam mbooloo mi ñu di la déglu boo nee dama ne ñu ne teg na nga xam ne mursal nga ca ñàkk waxal mu ne yàllantee nag nga xam ko ba booy wax ak ñoom man leen a wax lu leen di jariñ ci àddina ak lu leen di jariñ ci àllaaxira tigi moom xamoon na ko moo tax yu mel noonu soo ci delloo ci alquran li mu ci su ma ko mënee tuddee gàgganti li mu ci gàgganti wala li mu ci jàngale nga xam ne danga koy romb lu yàgg di ko firi ña koy firi sax di ay boroomi xam-xam waaye boo ko dendalee ak prix mii loola day c'est prix yooye day woyof toy yi day woyof toy yi loolu muy ci jëmmi boppam ji ak dundinam bi ci digganteem ak alquran
noonu la ko déggi woon noonu la ko doon déggalaatee noonu la ko doon dunde waaye taxaw temm nag ci ni ko sëriñ Moustapha waxe léegi te sëriñ bi doon ko dundale alquran di ko dunde ak waa jamonoom ku ne xam na yittewoo gi mu amoon ci mag ñi nga xam ne ñoo yoroon daara ci yoon wi waaye rawatina ci dëkk bi taxaw gi mu taxawoon it ci dundalaat daaray kaamil ak dëgëral ko ak feddali ko ak bàyyi ko xel lool nga xam ni du woon lu amoon ci yoon wi rek mu xam ne am na fi waaye da koo peegoon ci benn ci waxtaanam yi bi muy wax ci alquran ak sëriñ bi am na bu mu ciy wax ne dëkk boo xam ne juróom-ñaari jàkkaa ngi fi booba ci daaray kaamil lay wax mu ne juróom-ñaari jàkkaa ngi fi yoo xam ne bis bu nekk ñu jàng fa juróomi kaamil yi noonu ñu ko waxe mu ne ba ca njaareem gee nga xam ne kon li ma wax ne du lu mu xam rek ne amoon na ci yoon wi tey jii ñu bari ci ñun ñi nga xam ne sax amuñu ay responsabilité dañuy xam ne daaray kaamil am na mi ngi ci dëkk bi am na ci yoon wi waaye taxawu ko di ko toppatoo ba peeg ko ba xam ne nangam la toll loolu nag ñu bari àgguñ ca te moom ku ne xam ne ne kon defoon na ko ndax ca biir wax ja wax na ko loolu di itte joo xam ne itte woo woon na ko dara da koo jiitu wutoon ci seen mbir moo tax mu peege woon ko peegin woowu waaye tamit kon gannaaw bu dëgëralee daaray kaamil ji ci njàng ni ko sëriñ bi defe woon dëgëralaat na it alquran ci bind tey jii ñaata kilifa tey ca bañ cay toll di doomi mbokkam yi ñaata la ci téye ci ay ruq bind loo leen ay kaamil mbooloo mu dul jeex yaakaar naa ku ca dem ca daaray kaamil ja yañ ca yóbbu ba bu yàggul maa ngi ci wax ak kenn mu naan ma bëggoon naa faa demaat sax bi mu ci mujj a bindal Sëñ Abdou Lahad te ñu yóbbu ko ca suñ ko mënee abal mu sottiwaat ko kon tey kilifa yu baree bari ca bañ cay tollu ñenn ñi seenu jàng di door a àgg am na ci sax ñoo xam ne dem nañ ba tàmbalee jàpp ne am nañu féex mën a yilif seen bopp tàmbalee génn ak si nuyu ko rek mu waxtaan ak yow dugg loola ci biir fekk la fa ak këyit ki jumtukaay bind loola kaamil def na ko mbooloo mu baree bari loolu di liggéey bu rëy waaye tamit lu mel ne daaray kaamil ji daaray kaamil nga xam ni loolu la muy tegtale mooy yittey sëriñ bi ci alquran waaye moom mii ko dekkal te sampal ko it yitteem ci alquran ndax mënoon naa am tur yu baree bari ndax tur woowu moom day mel ne fii ci murit gi nga koy fekk mu def ci lu toll ne li mu ci def ci bâtiment waaye def ci lu toll ne li mu ci def ci ay machine te dara taxu leen a jóg lu dul mool alquran ak xasida ak téere xam-xam yi di liggéey bu rëy ci xam-xam boo xam ne Cheikh Abdoul Ahad liggéeyal na ko xam-xam noonu nga xam ne noonu la ca dolli it ñaata ndaw ci jamonoom ñoo bind kaamil ñu ne nañ ko yët Sëriñ Abdoul Ahad ndaw loolee bu indee kaamil ba bu ko yeewee rek moo kilifaam nga ko fa indi woon fa lillahi alhamdu su ñibbee daara jam jóge kenn ku nekk da nga sawar a bindub kaamil ñu yëtal la ko Sëriñ Abdoul Ahad loolu di promotion boo xam ne promotion gënu koo rëy ci taxawu alquran noonu nag mu taxawe woon ci alquran ji noonu la taxawe woon ci xasiida yi ndax ku ne xam na ne ñoom mooy ñaari sàlli Sëriñ Tuubaa yi ñaari sàll mooy fas bu baax wala warukaay ba gën kon sëriñ bi ci diggante alquran ak xasiida la nekkoon loolu it ci la ko Cheikh Abdoul Ahad doon lu mel ne xasiida yi tamit li ma waxoon ci alquran moom laa ciy wax ci njalbeen gi mooy lan
ku ne xam na ni jàngkatub xasiida la woon firnde ji it du lu dee siraas bu masaan di waxtaan lu mu soxla ci bayit rek mu agsi win wu rafet woow kon loolu di ko jàng gu wér a wér moo ko ko mayoon ba sax da nga dégg bu ñu yëkkati boo xam ne dañuy wax moom la kon taxawaayam ni mu ci taxaw woon ci alquran ci jëmmi boppam ci jàng ko ak mokkal ko noonu la ci taxaw woon ci xasida yi ba sas yi mu ci amoon kenn ci ñi ko jege woon wax na ne su masaana dem ba lekk-lekk mbooloo mi bëgg koo gand ba du ko nar a def daana toog ba mu yàgg mu woo chauffeur bi ne ko na génnee oto bi mu génn mu dugg ca muy tari di tari ba nga xam ne léeg-léeg bu ko nee wàññikul bu wàññikoo bala moo agsi Tuuba li mu war a tari ci bis bi ci alquran ak xasida dana ko tari def waqafam kon génn ngir àggale waqafam ci alquran ak ci xasida yi noonu it la taxawuwaatee xasida ci wàllu jàng ko ba kuréel ni ngeen ko xame woon te mu doonoon cosaan ci yoon wi sëriñ bi liggéeyoon ci ak sëriñ Masamba ak ña nga xam ne ñoom la ci àndaloon yaakaar naa ne demoon na ba jamono kuréel demoon bay néew ñuy jàng xasida ci njàngoom rajas mii di ko kuréel njàng mi ci des yëkkati itam gën a ànd ak xumbeen demoon na ba gën a bari gën a yaatu waaye yaakaar naa ne ay jamono Baye Mbay ñang ñoom kuréelu sëñ Masamba bi wala Daarul Moxti mbaa kuréel yu néew a néew waaye mu taxaw ca loola dëgëralaatal ko dëgëral gu wér a wér ba mel ne sax suñu borom bu bokk ca la mu ko ca faye kuréel gu mel ne Hizbu Tarxiya juddoo ci ak ronoom tàggatoo ci xasida niñ ci tàggatoo te Hizbu Tarxiya moom ku ko xam da nga xam ne léppam Cheikh Abdou Lahad la ndax man mii kenn laa woon ca biir yàgg naa ca lool kon taxawaay boobu nga xam ne am na ko ci xasida kon ci dundalaat ko ci di ko jàngalu waaye dundalaat ko ci di ko bindulu noonu mu daan tëyee nit ci di ko binduloo alquran noonu la doon tëyee nit ci di ko binduloo xasida bari na fi ci kilifa yi tey jii koo xam ne nuyu na ko mu yëkkati sëpp koy jox koy xasida ne ko nag ko bindal ku ko bindoon ba yët ko it mu defal la ca luy tax soo delloo sawar ci bindaat ko indi ko sa moroom moo nekkal tam rafet loxo it sawar ci bind ko indi ko loolu it dundalaat xasida waaye itteem demoon ba àgg ci lajnatu tasxiix boo xam ne am na jamono ku bind ni yëf yi ubbi ko foo ay rafete loxo bind mën a bind xasida bind ko yët ab moolkat mu mool te léeg-léeg xëy na la ca war ci ab topp da nga gis ku rafet loxo lool te naxu ba du sotti maska ya nangam lu ngeen gis ci xasida yi tey tamit nuru lu ca bokkul rek loolu moo ko indi waaye sëriñ bi defutoon dara lu dee si defar loolee bàyyi woon na ko xel ba ku mel ne sëñ Moustapha sëñ Abdourahmane Lo moom soxna musli ak ñu mel noonu amoon ndigal ci moom ci ku bind ak xasida bala nga koo génnee yóbbu ko ñu topp ko ba su wéree ñu tamponeel la ko signeel la ko mu door a génn loolu di liggéey bu rëy bu am solo boo xam ne dafay gunge maktab bi jëf itte ju rëy it joo xam ne xëy na ump nañu bari mooy bi mu liggéeyee barab bii di daaray kaamil ji tam doon barabub alquran ji ak xasida yi mbindi sëriñ bi bari na ci lool lu tasaaroo woon ci mag ñi muy njaboot gi ak mag ñi nekkoon ci ron sëriñ bi waaye jaraloon na ko lu ne ngir dajale ko kum xam ne yor nga ci dara bu dee kum mën a woo mu woo ko waxtaan ci ak moom su dee ku ko mën a joxe mu joxe ko su fekkente ne ku koy joxe ñu sotti ko delloo ko it waaye moom mbindum sëriñ bi nañ ko am ba loolu mu jot cee dajale li mu ci dajale muy liggéey bu rëy boo xam ne moom it yoon wi ameel na ko ci ndam ndax lu baree bari tasaaroo woon na nekk ci ay barab yu wuute
nekk ci ay loxo yu wuute liggéey na ci liggéey bu rëy ci dajale ko te it yëgoon nañ mu war bëggoon a wéyal liggéey booba ci noonu mu ko dajalee ñu toppe ko ni ba lu ca nekk la ca war a toftaloo ak la ca tabbi ca bokku ca ngir yaatu gi mu yaatu lu ci ne mu ne saroon ci ab liggéey loolu di liggéey yu rëy yoo xam ne def na ko ci xaside yi boo xoolee imprimante bi nga xam ne it bii daaray kaamil ji noppee andi na ko ca te ca jamonoom muy fa jamono toll woon ci imprimante mu indi ko sàkk ay ndaw boole leen ak ay boroom xam-xam ñuy taxawu liggéey ba di ko topp nañ ko war a toppe mu jëli boroom xam-xam boo xam ne ci fànn googu muy ab bibliothécaire boo xam ne ci waxtu woowu it foofu la ca xam-xam yem dénk ko liggéey booba kon gépp wet goo xam ne ña nga fay taxawoo alquran di ko fa taxawoo xaside yi ci jàng ko ci sa jëmm ci di ko leeral nga xam ne moom it ni ma waxoon ci alquran ni mu ci nekke woon kiimaan ci dégg ko ak man koo dégtale xaside yi noonu la woon moom it fam ko daan dugal ci biir ay wax moo tax bayit wu mas a jël bu ko placé fa mu koy placé bu noppee day leer ci mu nañ ñi yow mi nga xam ne dégg nga la ko jiitu woon ak la ca topp wet googu it taxawaay bu rëy la ci am waaye noonu moo waxoon it ci kuréel yi nga xam ne ñi ngi koy jàng bépp kuréel buy jàng xasiida te njàng ma wér bu ko seetsee siyaare ko jàng fa njàng mu wér mu bégal leen ca bégte yoo xam ne suñ delloo luñ ca amoon danañ gën a laxasaayuwaat luñ ca amoon danañ gën a laxasaayuwaat kon moom dafa yëgoon ne ndonol Seexul Xadim li daf koo war a taxaw war koo dundalaat te dara jiituwu ci alquran dara jiituwu ci xasiida mu jiital ci jëmmi boppam ji bi mu ci jiital jëmmi boppam ji ba noppi it soññ ci mbooloo mi ba nii mu tasaaroo tey fenn fu nekk deesi ko fa jàng tam taxawoon ci njàng mu wér nga xam ne mësta am sago it ci kuy foyyee mbindi sëriñ bi ci di ko jàng ba wax nañ ne dëkk sàngam ba mu fa demee ba guddi jot ñu fanaanee am ku fanaan ca baas ba di jàng te jàng wa bokkut ak na mu ko def ba mu xëyee ba mu nuyoog mag ña da leen a wax ne bu fekkee ki fanaanoon biig moo fi fanaanaat tey day Abdou Lahad moom day ñibbi xasiiday sëriñ bi mësta nangu kenn ku ko foyee taxaw ci taxawaay bu wér a wér dara luy ay caaxaan du ci tabbi loola moo sababoon mu digle woon ci ku ko bëgg a bind na ko yóbbu ci ku xam lañ na tasix ñu wéral ko ba nga xam ne la ñuy bind day wér waaye la ñuy jàng day wér kon daal jëmm la woon joo xam ne alhamdulilahi rabbil alamina yàlla na yàlla wéy di ñu ko fayal di dolli ay leeram te mot lil ko yéeneem ba lim yéene woon jullit yi yéene ko murit yi suñu borom def ko te loolu mooy ñu am saxaadatu daaray ni dund ci àddina dund jàmm ëllëg ñu tabbi aljanna ca wetu Serigne Touba ci loolu la nekkoon loolu la jàngale woon loolu la yare woon taxawaay boobu la amoon ci alquran ji moom la amoon ci xaside yi lépp loo xam ne lu koy yaatal ndax ci bi may wax ci alquran ji waroon naa cee tuddaale jëf ju rëy joo xam ne muy lu mel ne woote màggal sàkku ci mbooleem kuy ab murit tey màggal si na nga jàng ñetti kaamil bala ngaa ñëw soo ko mënee soo ko mënut nga jàngalu ko def benn bi addiye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def benn bi addiye Serigne Touba bu fekkee keneen ku dul ab murit la tara màggal si mu def ko addiye ab kilifaam loolu tasaare waat na njàngum alquran yëkkati waat ko ba ci lenn ci murit yi nga xam ne dese woon nañoo xam dayoo bi
Cheikh Abdoul Ahad miy woote màggal sart ca loolu balaa kenn ñëw na nga ko def boo ko mënee soo ko mënul na nga ko deflu loolu yàkkaliwaat na yaatalaat na joxaat na it ñi nga xam ne jàppoon nañu ne murit yi seen digganteeg alquran am na lu ca des ndekete lépp lu ñuy def alquran a cay jiitu moo cay mujj mooy ne ca digg ba waaye noonu la ci doon àndeek xasida sëriñ bi moom alquran ak xasida ñaari sàllam lañ loo ci tudd ne def na ko ci lii rek mën ngaa tudd ne def na ko ca la ca des te Cheikh Abdoul Ahad noonu la ca taxawe woon kon ñi ngi taxawlu foofu di nuyu sëriñ Xamsatu di ko ñaanal fan wu gudd akuk wér yàgg taxaw ci liggéeyu sëriñ bi moom it noonu ñu ko waxe ku ne xam na ne ku yittewoo ndonol sëriñ Tuubaa li la te di ko bàyyi xel fiir ca lool waaye laa xarwa yàlla na yàgg te ngeen am ci ndam ci barkeb sëriñ Tuubaa asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sëriñ Xaadi Jaxate ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan wu am solo wi dafa mel ne ni ñu ko waxee woon sëriñ Mouhamadou Moustapha Diop li mu andi ak li sëriñ Xaadi andi buñ ko dëppalee day mel ne sëriñ Moustapha dafa natt am mbubb dafa mel ne dafa natt am mbubb ñaw ko jëfi sëriñ Touba bi ko sëriñ Moustapha nettalee ak bi li sëriñ Xaadi nettale ci sëriñ Abdoul Ahad dafa mel ni am mbubb la moo xam ne sëriñ Moustapha la koo natt dagg ko ba mu àgg sëriñ Xaadi ñëwul solal ko Cheikh Abdoul Ahad ñett noonu rekk la ndax li sëriñ Xaadi wax li sëriñ Moustapha ji wax ci alquran li sëriñ Touba doon dundale alquran ca loolu ñu xam ko ci histoire xam ko ci dégg ñu ko déggee ci mag ñi ñu nettale ko ak li sëriñ Touba bind ñoo xam ne nii la doon dundale alquran ñun ñii jamono ak sëriñ Abdoul Ahad noonu lañ gis sëriñ Abdoul Ahad doon ko dunde alquran noonu la ko doon dundale ci leeral ga ak dégg ga ak dégtale ga ak teral ña koy bind ak teral ña koy jàngale ak di ko bindulu di ci yar taalibe yi na sëriñ Tuubaa sase woon daaray kaamil bu ñuy wàcce ay kaamil bis bu set moom itam noonu la sose daara joo xam ne dañu fay sàmm alquran di ko fa dundal di ko fa ñoŋal noonu mu wax ci alquran ba noppi it xasiide yi bi mu ñëwee it doxalin woowu sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad doxal ci alquran noonu la doxale xasiide yi ndax xasiide day ndonal sëriñ Tuubaa loo xam ne ñun taalibe yi mooy la dox suñu digg ak sëriñ bi ñu di ko jàpp xam ne lii ci loxo sëriñ bi la jóge sëriñ bi di ko soññee di ñu ko digal daa ko jàngalu ci kanamu taalibe yëpp lii ci ñu ci andi bokk na ci ñu yëg ne Cheikh Abdoul Ahad xasiide yi waxuma la waaye yooyu dégg nañ mu di ko jàngal boppam di yëkkati niñ ko taalibe yi defee moom mu di ko defee noonu nga xam ne moo ci ëpp xir taalibe yi ak yittewoo gi muy yittewoo li nga xam ne moom la warlul boppam ci xasiida lu mbooloo mi bëri bëri lu yitt yu bëri bëri dana ko jàng ba mu àgg mook li mu war a jàng ci alxuraan waaye bindu xasiida yi waaye sàkk mbooloo wala commission boo xam ne day wéral xasiida yi ni mu bind xewee nga xam ne ku mën a bind rek Cheikh Abdoul Ahad ngir ñoŋal xasiida yi ak sàmm ko tax na mu sàkkoon ñoo xam ne ku bindati dara bala nga koy génne ñooñu xool ko ba xam ne lii lu war a mat na nam mel na nam war a mel ñu doog caa am ndigalul génn waaye dajale li nga xam ne dafa nekkoon ci loxo yi taalibe yu mag yi sëriñ Abdoul Ahad dox ci lam ca lam ca war a doxe ba lam ca mën a dajale lam ca mën a jot mu jot ca ñenn ña mu jël lam ca jële ca ñoom bind ko delloowaat leen loolu lépp ngir dajale ndonal sëriñ Tuubaa li nga xam ne xasida yi benn pàcc la ci mooy sàllu ñaari gannaaw alquran waaye sëriñ Abdoul Ahad ñàkk a mën a maslaam ci kuy jàngi xasida lu dul noonu ci xisa bi moom bi nekk li ca fam demoon ca kay jàng xasida ñu na muy jàngee jaaduwut sëriñ Abdoul Ahad moom jaral ko mu génn mu ñàkk a toog ci jataay foofa kon defe naa bi ñu dégloo li sëriñ Moustapha Diop wax ak li sëriñ Xaadi Jaxate wax ci sëriñ Abdoul Ahad ak alxuraan bu ñëwee ci ba ci jamono ji di waajal màggal gi ca màggalu Tuubaa sëriñ Abdoul Ahad andiwaat alxuraan jëmmal ko ci biir màggalu Tuubaa ba ñëpp xam wàccuwaay bi alxuraan am ci màggalu Tuubaa mu lëkkale ko bañ ko di ko dundale ba léegi ni
kon sëriñ Sidi suñu kilifa bu ñëwaatee yeesalaat ne màggalu Seex Abdul Ahad gii nañ koy màggale alquran ak xasiida ak bernde kon loolu du ak tase waaye meññitum sëriñ Touba mooy gën a yeesaat liggéeyub sëriñ Touba mooy gën a yeesaat ca it jamono jii mu toll mooy jamono joo xam ne ñëpp xam nañ ndam li Touba am ndam li yoonu murid am ci alquran ci adduna bi kon bu ñëwaatee ñu yeesalaat di waxtaane sëriñ Abdul Ahad ak alquran kooku war nañoo xam ne am na ak jàppaloo koo xam ne sëriñ Abdul Ahad da cee liggéey bu rëy ba Touba mel nii mu mel ba murid yoonu murid mel nii mu mel ci daara yu tasaaroo ci jàngum alquran mu tasaaroo ci gone yi ak ci mokkal gi kon xam naa ne ngir njëkkanteeg waxtu wi ca kilifa yi ñu ngi teew ca mi ngi tàmbali guddi di nuyu bu baax suñu kilifa gi sëriñ Hamsatu buñ ko tuddee daanaka dana mën a yóbbaale kilifa yépp ak sunu waa kër sunu yaay yi toog xëy na buñ jotee kayit bi danañ ci mën a tudd ñeen tur waaye di sant ñi nga xam ne ñoo fi teew ci ay kilifa ku mel ne daayira yi sëñ Abdul Ahad Diop ak sëñ Seexuna Jaxate am na ñu fi teewal ak ñeneen yaakaar naa danañ ñëw ci kanam sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Ali du ñàkk teewlu na jataay bi mu am ñetti baat yoo xam ne dana ko sànni ci nga xam ne dégg na ko ci waxtu yi ci waxtaan wi waaye ndegam alquran ak xasida lañ doon waxtaane ci ubbee nañ jataay bi alquran kon bu ñëwee ba ci diggante bii it fokk it ñu jox ab cër xasida yaakaar naa sëriñ Abdul Ahad Diouf mi ngi fi ñi ngi ñaan ñi ngi sàkku ci moom mu mën a jege si yëkkati lu ay bayit yoo xam ne danañ ko bànneexoo ci jataay bi bu fekkee sëñ Abdul Ahad Diouf mi ngi fi waaye ñi ngi sant ñi nga xam ne ñooy taskati xibaar yi fi teew ànd ak ñun jataay bi sa yàgg ko ànd ak ñun na ñëpp xam ne jataay bii fii ne am na ñoo xam ne ñu ngi koy jàllale direct Walfadjri FM ñu ngi koy jàllale sëriñ Abdullah Rahman Lo moo ko fi teewal Sik FM moom itam mi ngi koy jàllale Ibrahima Tine moo ko fi nekkal Benno FM mi ngi koy jàllale Baye Dame Tall moo ko fi nekkal RTS mi ngi koy jàllale Moustapha Touré moo ko fi teewal Lamp FM noonu Abdourahmane Fall moo ko fi teewal Daara J FM moom itam ak Kébémer Serigne Cheikh Sarr jant bi moom mi ngi koy jël di ko enregistré Serigne Malick Ndiaye moo ko fi nekkal am na site yi nga xam ne it ñi ngi fi di ko jàllale Touba Vision mi ngi koy jàllale Baye Mbène ak Maam Fati ñi ngi fi ak Sunu Info Serigne Cheikh Gueye ak Académie Serigne Mountakha Ndiaye ak Serigne Fallou Sow ak Asalaami Serigne Fallou Gala Silla ak Alxadimiya Serigne Mbacke Mbegere mais ñëpp ñu ngi fi télévision yi it Lamp Fall TV mi ngi fi Serigne Fallou Silla moo leen fi nekkal ak Touba TV Serigne Hosseini Mbodj ñooñu ñu ngi fi di jël ñenn ñi di ko jël ñenn ñi di ko jàllale direct kon Serigne Abdul Ahad Jaxate moom mi nga xam ne moo jiite commission bi dana jël ay kàddu insha allah ñu ngi koy ñaan moom itam mu waaj kon Serigne Abdul Ahad Diouf. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman fa kulli wasribi bihi fusti bishar fil hasanat sidatan limuhsinat maryamu fuqti muqinat inda allazi lam yudraki kun fayakun
وبك فاز زوتيخات ولم يكن بمشرك لم يخفى عند المؤمنين كونك حب المسعين يا خير محسنين معزومة من شراكي يقودني لمدحك معنك فضلا خدعك فزت ببشر مدحك كل تقي المدرك وأجحتك اليوم بما يديم لي خوتا بما إلى احتواء إساب ما من خير قصد دراكي أنت سلالة الكرام ما منح وكي حرام وأنت ذات الاغترام بلا انتحام لشراكي شكر ربنا الكريم شأنك شكرا لا يريم ابنك نال ما يروم عند الذي لم يدرك رمت بذا من حبك رضا يديم قربك من ربي ذات الحبك معطي الهدى ونسوك بالله كن فيكون طلبت منه أن يكون لكني ذا مزار كون وأن يطيب من سكي يا روح المالك يا جاء للحالك ابنك لا بحالك عند العالي الممشيك بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك النافضال بما يخلد الحلال لغير ممشيك هدياتي خذي بلا رد كما تقبل عندك
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ak Cheikh Abdoul Ahad. jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad xasida gi daw na yaram lool danañu fàttali bis bi nga xam ne wax nañ ne keroog ba Cheikh Abdoul Ahad gane àdduna sëriñ Mouhamadou Lamine Diop la ko sëriñ bi jàngaloo woon wax nañ loolu kon tey buñ toogaatee ci jataay bi ci kanamu suñu kilifa yi ci waajal bis bi ñu jàngaat ko fi loolu danañu delloo waat ca cosaan la lool xam naa kon docteur sëriñ Abdoul Ahad déglu nga waxtaan wi kon yow itam loo ñu ci dolli waatal gannaaw bi nga xam ne déglu nañ kilifa yi sëñ Moustapha Diop ak suñu xaadi yi ca sëriñ Abdoul Ahad Diouf ñëw dolliwaat ci lu am solo lii kon bismillah. aouzu billahi min asheytaan rajim wa inni uiduha bika wa dhurriyataha min asheytaan rajim rabbi aouzu bika min hamazati shayatin wa aouzu bika rabbi an yahdurun bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ Abdoul Ahad Bousso sëriñ Abdourahmane jërëjëf ci liggéey bu rafet bi. yaakaar naa sa ñaari kàngam yi nga dalaloon léegi muy sëriñ Moustapha Diop Ndar ak sëriñ Xaadi Jaxate yaakaar naa ne danga teeŋal laab ji moo tee ñu weesu fii ñu nekk waaye ku ci nekk bu ñu leen di diglu dëggantaan dañ xam ni liñ bëggoon wax lépp waxuñu ko dañoo indi tuuti rek ci liñ mënoon a wax ak liñ bëggoon a wax ngir xataayu waxtu wi. sëriñ Moustapha Diop moom moo doon wax ci sëriñ Touba ak alxuraanul karim. alxuraanul karim comme moo yéwénaloon yàqu-yàqu yu njëkk ya moo yéwénal yàqu-yàqu yu mujj yi te sëriñ bi comme mujaddid la di muslix alxuraan ji nga xam ne moo yeesaloon moo yéwénaloon ci la yéwénalaate ci la yeesalaate mu andee ko nu am solo ne sëriñ bi jaar na ci alxuraanul karim niñ ci baaxoo jaaree ci jàng ko ak wattu ko man koo xam ko waaye amaan na ci geneen jagle nag da ci am meneen wàccaay wu mu ci am woo xam ni néewaa na fu ñu ko gisee ci kanam ci melokaanu kuy war a yeesal ku waxaat moo war a yéwénal mu gisaat tamit ne sëriñ bi suñu boroom defal na ko ak jagle koo xam ni néewaa na fu ñu ko gisee faneen mooy ni mu doon yaree ci alxuraanul karim tarbiya ay nit ci alxuraan ba àggale leen ci seen borom loolu néewaa na fu ñu ko gisee ci yarkat baneen ca daare kaamil ci la bokkoon sàkk aw nit woo xam ne ñooy jàng alxuraan ji ci ay waxtoom waaye tamit ci di ko bind sàkk ay équipe yoo xam ne tamit ñooy bind alxuraan ji saa su nekk ba mu joxe ci xayma boo xam ni gis nañ ni juróom benn fukk ak ñeenti kaamil danañ ko bind ci at mi te loolu bokkut ak xam gi nga xam ne moom la nit ñi xamoon sëriñ bi ak fi mu teg alxuraan ak teraanga yi nga xam ne moo ci mën a aju xam nit mën naa jóge fu ne bind ab kaamil andil sëriñ bi xam na ni bu ko defee aajom faju dana ci amee ay teraanga yoo xam ni du jeex waaye nag fi mu tëjee mu ne doy na sëkk sëriñ bi teraanga ko suñu borom teral ci alxuraan doy nañu sëkk ñu xam ni mooy borom alxuraan mooy ne yàlla tere waaye bu alxuraan raafoon ci àdduna bi yépp fanweeri nit ci ëttu bii ci Tuubaa mën nañoo bindaat alxuraan ji na ko saxaaba yi bindee woon waaye mën nañoo jàng alxuraan ji na ko saxaaba yi jànge woon loolu muy loo xam ni
doy na sëkk ndam, doy na sëkk firnde. liñ ci dool rek mooy ne sëriñ bi fam jaar ak alxuraan kenn jaaroo fa ak alxuraan, waaye it ay dongaam timit liñ attana def ci alxuraan ci taral aw ñoñam ci taxawu ko foofu ci moom dong la yam. 400 millions ngir taxawu ak teral alxuraan dégguñu ko faneen, mosuñu koo dégg faneen it bokkut ak nag li nga xam ne moom lañ génne ci mbindum alxuraan yi. sëñ Abdou Lahad sëñ Xaadi Jaxate moom it ñëwaat ci sëñ Abdou Lahad ak alxuraan ak xasida yi. sëñ Abdou Lahad ku teel a xam ak cëram la ci sëriñ bi ca teel koo jël roy ko ci léppam rawat na ci alxuraan ci doy na sëkk buñ dee dégg ni mu koy waxee ñu xam ne kii ku xam alxuraan la ku ko mokkal la ku ko dégg la it. ñëw na ak ñun ci tafsirul quran bil quran, ñëw ak ñun tafsirul quran bi fahmil quran, andi ci ay misaal lu mel ni alladina amanu joo gis ci alxuraan la ca tege nit mënu ko ca mënu koo ñàkk. loolu di méthode jàngale boo xam ni day tax kiy jàng bàyyi xelam ci li muy def fu mu tasee teg alladina amanu dana jéem a xool li ci teg la mu doon ak jéem koo jàpp. waaye am na tamit beneen façon tafsir boo xam ni sëriñ bi doon na ko def boo xam ni sax moo gën a tee yéeme, mooy tafsirul quran ci koo xam ni amul benn xalfiya ci alquran, maanaam koo xam ni musa jàng alquran wala koo xam ni kenn formaté wu ko ci mu dégg alquran, ab wolof boo xam ni rek dégg ñu naan alquran rek. daan joxe ñaari misaal. bu njëkk bi mooy azakaat. azaka bi mu ñu koy firil en tant que ki nga xam ni waajaluñ ko mu nekk fóore wala kaan, da ko wax ci benn baat mu leer nañ. azaka posan la bu nekk ci alal ji, boo ko ci génnewul mu yàq alal ji. loolu sàmm baa koo ko wax lu ñàkk dégg xam dara ci diine daal di xam ni kon lii kat lu baaxul lu ñu war a seppi la. beneen bi ci sas mooy fi muy tekkee nii suñu borom di fayee ku def aw yiw ak ab safaan. man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha wa man jaa bis sayyiati fala yujza ila mithlaha. mu ne li tax suñu borom boo defee aw yiw mu fayal la ko yiw yu bare moom da dul jeexal aw yiw, waaye lu tax nag mu lay delloo mu lay fayee wenn safaan boo defee ab safaan mooy moom daa amutub safaan far la nga ñëw na la lay delloo. muy fireen boo xam ni bu am solo tamit ci déggu alxuraanu Sëñ Abdou Lahad ak wattoom ak xamam. bu ñëwee ci xasida yi tamit wax na ci ni nga xam ni noonu la ko fonke woon ak noonu la ko mokkale woon. dadaa boo ko masaa dégg muy wax ay muy jàng xasida wala muy andi ay abyaat di ci istishhaad comme ni muy def alxuraan la koy def. ak it wax na fi maanaam génn gum daa génn ngir rek wax fu mu amoon ci xasida yi di ko taree ci àll bi. am na sax ñu wax ne danaa wax ne ab murit moom lu néew ñeenti junni bayit war na ko na mokkal. loolu lépp day tegtale ak itteewam ak jagle gu mu amoon ci xasida yi. waaye tamit liggéey bu rëy bi mu ci liggéey ci di ko saytu, maanaam di ko bindulu comme ni mu doon bindulu alxuraan yi. waaye tamit fexe ba am ñoo xam ne ñooy saytu bind yi, comme mbir mi commerce la, da ngay bind ak xasida mool ko jaayee léegi mu wutoon nag ñoo xam ne ñooy saytu loolu ku bindati ak xasida ñoo la koy toppal ba mu wér, ñu defal la ci tampon boo xam ne tampon mu sëñ bi la ñu xam ne xasida gi nga topp nañ ko jaar na yoon. waaye tamit def liggéey bu rëy rëy ci dajale xasida yi mool ci ab lim bu mag a mag ay juróomi junni, jël benn diwaan def ci mool ci juróomi junni yoon. ak
toppatoo goo xam ni néewaa na fu ñu ko gisee ci gum toppati xasida ak dekkal gi nga xam ne moom la dundal kuréel njàngum kuréel ak neexal gi muy neexal képp koo xam ne yaa ngi ittiwoo ci xasida yi moo xam ne nga koy bind wala nga koy jàng kon Sëñ Abdou Lahad yaakaar naa ni waxtaan wi comme ni ma ko waxee rek waxtu wi xat na lool ca mi ngi bëgg guddi ca programme bi jeexagut waaye sa ñaari kàngam yi daal li ma tàmbali woon lay tëjee ku leen bàyyi woon xam naa ni danañ fi wax loo xam ni dana am solo lool dana yaatu lool dana gën a yaatu lii nga xam ne moom lañu fi andi kon ñu ngi lay sant di la gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. leer na lool li nga ci indi mel na ne mënu ci woon a ñàkk waaw mënu ci woon a ñàkk kon daal ñu xam ne rek solo si jataay bi mooy Cheikh Abdou Lahad ak alquran ak xasida lu suñu borom andil boppam la waaye dafa mel ni du ak tase ni ma ko waxoon léegi rek mooy ndam ñi suñu borom jox alquran ci Touba buñ dellu siwatee tey sëriñ si di yeesalaat ne màggal gi nañ koy dundale alquran ak xasida loolu lañ cay war a yëge waxtaan yi lañ ca soxla lañ ci ñoo yitteel mooy taalibe yi seen xale yi ñuy boole sëñ Abdou Lahad di xam lan moo jaaru ci moom lan moo yell ci moom mooy la ca jiitu mooy alquran ak xasida képp koo xam ne yaa ngi jubloo màggal Cheikh Abdou Lahad képp koo xam ne yaa ngi dàkk bëggu Cheikh Abdou Lahad képp koo xam ne yaa ngi sàkku tuyaaba ju bëri ci Cheikh Abdou Lahad la ca jiitu mooy alquran ji nga xam ne ci la liggéey Serigne Touba liggéey boo xam ne ñëpp seede nañ ko ku sori ak ku jege seede nañ ko mag ak ndaw seede nañ ko kon lu waay di jiital ci màggal Cheikh Abdou Lahad na ca jiital alquran njàngam alquran njàngam xasida ak bernde noonu la ko Serigne si di waxee ci jataay bi fii keroog ñu toog mu wax ñett yooyu ca kenn ku nekk xam ne xëy Serigne Abdou Lahad ak tabam ci ay taraanga kon nag mbooleem fu ab taaliba nekk bis bii di ñëw loo man ci wàcc alxuraan na nga ko def loo man ci jàng ay xasida na nga ko def loo man ci bernde tàmbale ko ci sa njaboot ak say dëkkandoo na nga ko def maanaam bis bi war naa tasaaroo koo xam ne ku dul taalibu Sëriñ Abdou Lahad waaye ku dul ab murit sax bu dendeek ay murit war naa yi ne tey màggalu Sëriñ Abdou Lahad xew na ndax fu mu ab murit nekk war ngaa teral sa njaboot boo ko mënee jàllale bu la ko yàlla mën loo ba nga mën koo jàllale ci say dëkkandoo sax nañ yëg ne tey ji mooy bisub Sëriñ Abdou Lahad teraa ngay daal sëriñ bi bëgg na mu tasaaroo ci anam yépp ndax loolu Sëriñ Abdou Lahad daa wax teraanga fépp demul ba nuru ak yàq du teraanga kon loolu ak xéeram la woon yaakaar naa waxtu yu gudd xat na waaye mën na ca jàll ci yu bëree bëri kon Sëriñ Abdou Lahad Jaxate mi nga xam ne moo jiitee commission bi ca jataay bii commission bi amal ko ca jàpp amaat yeneen jataay ci kanam yépp rek ngir waajale ko bis bi ak ngir yaatal taalibe yi dégg Sëriñ Abdou Lahad moo tax ñuy amal jataay yu mel nii bëgg di ko tasaare ci jumtukaay yi tas xibaar yi ba mu jàll ba taalibe yi di gën a yëg di ko mën a waajal waxtu wu nekk loolu mooy salas jataay bi am na yeneen yoo xam ne dana ñëw ci bisu màggal gi ak lu jiitu màggal gi incha allah yooyu Sëriñ Abdou Lahad Jaxate dana ko wax waaye danañu santaaleel kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ca sunu jëwriñ ju baax ji nga xam ne lépp luy lu baax fu mu ko déggee am ca dana ca pas-pas am ca teew dana ca teew wala mu teewlu ca wala mu yéene ko mooy Sëriñ Hamsatu di ko ñaanal pas-pas bi nga xam ne moom la am ci liggéey Sëriñ Touba ba ñëpp xam ko ci bëgg Sëriñ Touba ba du ci maslaa ba ñëpp xam ko ci yàlla na ko yàlla yàggal ko fii ci kanamu magam ju baax ji Sëriñ Sidi mu ànd koog ay ñu bokkal si Abdou Lahad ak njabootu Sëriñ Touba gépp ñu gën a yaatal lislaam gën a yaatal njàngalem Sëriñ Touba kon Sëriñ Abdou Lahad ñu ngi lay bàyyi nga jàllale waale kilifa yi suñu yaay yi nga xam ne teew na ñoom ñëpp it ñi ci mën a tudd ñëpp it da nga leen tudd ngir yitte ñu bàyyi ak waajuraayu màggal gi teewul ñu bàyyi yitte yëpp rek ngir ñëw ci kër Sëriñ Abdou Lahad ngir rek jàpp ci waajtaayu màggal gi ba mu mel na mu war a mel yàlla na leen yàlla fay aw yiw ñoom ñëpp. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ñoo ngi am mbégte mu màgg santati borom bi subhaanahu wa taala
di julli ci yonenteem di sant Seexuna Ahmadul Xadim di nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp ak yi ñuy teewlu fu ñu mën a nekk ci àddina bi nuyu yooyu yëpp nag ñu ngi koy teg ci loxol sunu kilifa sunu sëriñ Xamsatu Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad mu teewal fi njabootuk Cheikh Abdoul Ahad Mbakke gépp kon nuyu gi ñu nuyu sëriñ Sidi ak ñaan yeeg yëpp ak i rakkam noo ngi koy teg ci loxol sëriñ Xamsatu mu jàllaleel ñu ko ci njaboot gi yëpp ci turu commission culturelle bi ni ko sëriñ Abdoul Ahad Bousso waxe ci taxawaay yi nga xam ne sëriñ bi sant na leen ko ñu war koy taxaw lépp lu aju ci màggal gi ci ay njàngaley sëriñ Abdoul Ahad kon sëriñ Xamsatu ñu ngi lay sant bu baax ci teewaay bi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér ba lépp loo yéene ci liggéeyal Serigne Touba liggéeyal ko sa waajuroo Cheikh Abdoul Ahad nga def ci lu kawe sa njort ci barke Xaadimul Mustafaa ku ne xam na sa pas-pas ci défendre yoon wi ñu ko Serigne Abdoul Ahad waxe amoo ci lenn loo ci masla sa waajuroo noonu rek la meloon kon nag yàlla na jëm kanam te yàlla boo am benn ndokk ñu ngi nuyu itam ak a sant mbooleem waa kër Cheikh Abdoul Ahad yi fi teew rawatina suñu sëriñ si suñu yaay yi di suñu wayjur yi di waa kër Cheikh Abdoul Ahad yi tàmbalee ko ci soxna Maymuna Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad moom mi nga xam ne at mu jot mu ànd ak commission bi ci liggéey yi nga xam ne moom la ko sëriñ bi dénk ci lépp luy tax liggéey bi gën a rafet ba ren ji defati na ko noonu ngant moo ko tee teew waaye xolam ak léppam mi ngi fi suñu sëriñ yi fi teew it di soxna Njaxat Mbàkke ñu koy wax soxna Njaxat Baay Faal ak ñi mu àndal ñëpp mën naa ne ci ndigalam lañ fi teewe ci kàddoom lañ fi teewe ci jëmmam lañ fi teewe ndax ñoom ñëpp moo leen jotal boppam ñaan leen ñu teewe si bisub Cheikh Abdoul Ahad bii te xam ne amuñu lu dul Cheikh Abdoul Ahad kon lépp lu ñu defal Cheikh Abdoul Ahad ñoo ci war a jiitu ñoom it ñu sawar ci lool ba teewe ci teewin wu rafet wi kon loolu na ngeen xam ne yëg nañu ko bu baax a baax ñu ngi leen ci gërëm di leen ñaanal bu baax yéen itam ngeen yàgg fi lool te ànd ko wér seen yéene ci liggéeyal seen maam itam ngeen def ci lu kawe seen jort ànd ngeen ko seen bokk yépp soxna Njaxat ndax soxna Maam Faati Mbàkke naawel sëriñ Sohayb teew na fi bokk ci ñi fi njëkk a teew kon loolu wane na Cheikh Abdoul Ahad mooy léppam ak rakkam wala mbokkam mi mu ko àndal di soxna Maam Faati Mbàkke moom sëriñ Sohayb moom it di kër sëriñ Modou Habib ñu ngi koy sant bu baax moom it ci teewaay bu rafet bi ak mboolem ñi nga xam ne ànd ngeen ak ñoom di sant bu baax it sunu sëriñ si nga xam ne demoon nañ ci ñoom ci ndigalal sëriñ bi ñu def ay kàddu yu seede yu am solo ci Cheikh Abdoul Ahad te muy njabootu sëriñ bi di sëriñ Mouhamadul Mamoun moom sëriñ Fallou sëriñ Cheikh Oumy moom sëriñ Fallou sëriñ Aliou Ndiaye yàlla na ko yàlla yërëm te jégal ko nga xam ne sëriñ Fallou ci boppam moo ko joxoon Cheikh Abdoul Ahad mu daan ànd ak moom ci warukaay bi yàlla def bi ñu ko jëlee boobaag léegi dem na ci ñaari at far Covid bi ñëw ba mënuñu ko woon a jàllale yàlla def ci diggante bi mu wàccu liggéey waaye kon liggéey bii la mënutoon a ñàkk a def yaakaar naa ne bi mu àddoo ñëpp xam nañ bu baax a baax lu ko sëñ Fall doon booleeg Cheikh Abdoul Ahad yal na yàlla dolli ko yërëm te jéggal ko bu baax a baax te yàggal fi ak njabootam ñoom it di sant it sëriñ Youssou Diop jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah moom it def na ay témoignages yu am solo te ku ne xam ne diggante Cheikh Abdoul Ahad ak Hizbut Tarqiyyah di fàttaliku seen jëwriñ ja sëriñ Atou Diagne di ñaan suñu borom moom it yàlla dolli ko ay yërmaane ak njéggal te lépp lu mu doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu teg ci loxoom di sant bu baax soxna Kiné Diop Darou Salaam moom sëriñ Sidi mi nga ànd ak soxna yi ñi nga xam ne ñoo doon moritu Cheikh Abdoul Ahad di takk der yi
waxtu yi moo xat moo tax mënuñoo tudd ñëpp waaye gis nañ bu baax a baax takku gi ngeen takku ci gannaawam ànd ak moom teewe si jataay bi. ñu ngi sant bu baax it soxna Muslimatu Jaxate moom sëriñ Abdul Baaxi Jaxate ku xam Cheikh Abdoul Ahad xamoon sëriñ Abdul Baaxi ci wetam mu nekkoon jëwriñam ca Tamba. kon soxna Muhsinatu Jaxate moom it di député ci assemblée nationale teew na jataay bi ñu ngi koy sant bu baax mu ànd ak soxna Jaxate ak mboolem ñi nga xam ne rek soxna si ànd ak ñoom soxna Umu Kalsum bokk ci njiital ndey daara yi buñ dee waxtaanee Cheikh Abdoul Ahad di waxtaanee alquran ak Cheikh Abdoul Ahad xasida ak Cheikh Abdoul Ahad bu fa ndey daara yi teewee wàcc nañ kon jërëjëf soxna Umu Kalsum yaa ñi nga ànd ak soxna Jaxate di sant bu baax soxna Boussa Ndiaye moom Serigne Mouhamadou Moustapha Fadilou moom it teew na fi ak ñi ma àndal kon daal ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax doom yi seex yi di kilifa yi nga xam ne seeni waajur ñoo àndoon ak sëriñ bi ñu ñëw yeesal ko ci gannaaw sëriñ Sidi ñoom it teew nañ ci jataay bi sëriñ Abdou Lahad Diop bu sëriñ Thierno Diop teew na ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax moom moo jiite kuréel bu mag ci turandoo yi Cheikh Abdoul Ahad yi doomi soxna yi ak ñeneen ñu takku di taxaw bu baax ci liggéeyu sëriñ bi rawatina màggal gi sëriñ Abdoul Ahad Diop ñu ngi lay sant bu baax taxawaay bi nga xam ne yaa ngi koy taxawu turandoo yi di leen soññi ci liggéeyu seen turandoo yi amatuñ sa fay ndax Cheikh Abdoul Ahad képp kuñ ko tuddee moom amatoo ak fayam yow nga xam ne yow la ko sa wajur tuddee ku am ko baax koo ma sa xool mu yàgg mu ne ma yow mii de mënoo fay sa bàyyi ma ne ko wax nga dëgg lu mu doon mu ne ma tudd gi ma tudd si Abdoul Ahad ma ne ko wallaahi laasim wax nga dëgg kenn mënu koo fay kon nag li nga mën a delloo njukkal mooy lépp loo xamante ne bi ñoo ngi ko ci tudd rek ñu nekk ca kanam kon si Abdoul Ahad Diop taxaw na taxawaay bu am solo boobu at mu jot mu taxaw daayira bi ñuy dajale ay addiya di ko def ci liggéeyu màggal gi di siyaare si Sëriñ Sidi kon nag ñu ngi ci bàyyiloo xel ñëpp képp koo xam ne tudd nga si Abdoul Ahad rek nga bàyyi xel liggéey bi nga xam ne si Abdoul Ahad mi ngi koy def moom it danañ ko fàttaliwaat bu baax ndax am na ñu bari ñoo xam ne bëgg nañoo liggéey waaye xamuñu yoon wi kon nag képp koo xam ne bëgg nga cee def sa loxo bëgg ànd ak si Abdoul Ahad Diop ci loolu woo ko ci numéro bi 77 645 65 93 loolu dana dimbale bokk jullit yi 77 645 65 93 kon si Abdoul Ahad ñu ngi lay sant bu baax a baax di sant itam Serigne Cheikhouna Jaxate ak waa daayiratu Saadatul Muridina nga xam ne ñoom ay dongay laxasaay lañ ci kër sëriñ bi ñoom it ñu takku bu baax si màggal gi ni ko sëriñ sii di bëggee te suñu Abdoul Ahad bu soo wax ko léegi te mooy dundal ko ci alxuraan ak xasida ñoom guddig màggal gi ñoo ko fas yéene fanaane dajale leen ay kuréel yu bari dëkk bi islaahu daayira ni ñu fas yéene tànt ba bët set ko tàmbalee ci gaye ba bët set insha allahu taala kuréel xasaayid yi jàngam alxuraan mu du rakk kon nag loolu ñu ngi ci woo bokk jul yëpp ak def fa conférence bu mag bu am solo ci dunduk sëriñ Abdoul Ahad kon suñu Seexuna jërë ngeen jëf ci liggéey boobu di sant si Abdoul Ahad Gaye ak waa daayiratu doomi ndongo yi ñoom it xam ngeen ne dañuy waajale màggal gi at mu jot bu desee ay fan ngontum alxuraan ak xasida moom it ñu ngi koy def gaawu ñaar fukki fan ak benn ci weer wi kon ñu ngi koy gën a tokkusaan ñu ngi ciy woo jullit yépp bala may jàll ñi nga xam ne ñoo doon def waxtaan wi ñu ngi leen di ñoom gisee ma ñëw ba fii seen kaddu yi dafa am solo lool ndax kenn ku nekk ci ñoom liñ ko jox loolu rek moo di ab toolam ci lay yëngu guddeeg bëccëg tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Diop Ndar ku ko xam ko ci daara ak alxuraan yëngutoom yëpp loolu la ak ci xam-xam ak ci yeete ci ak ci jàngale ci moom moo ngi doon ñëwal ci sëriñ Abdoul Ahad sëriñ Touba ak alxuraan kon li mu ci wax yaakaar naa ñëpp dégg nañu ko yàlla ko yàlla fay te guddal fanam te yokk wéram te dolli ko ay ndam yu bari ci barke sëriñ bi di sant itam sëriñ Xaadi Jaxate
moom ni ko sëñ Moustapha Diop di waxee moom it loolu lay indi nee na boo tuddee tur wi rek dafa saf sàpp ak daara saf sàpp ak rabita sàpp ak alxuraan kon loolu doy na sëkk kon bu ñu ko joxee moom itam te mu Cheikh Abdoul Ahad ni mu jëmmale woon ni sëñ Tuubaa taxawe ci alxuraan ba liggéey bu sëñ Tuubaa boobu feeñ ba ñëpp jot ci ba ñëpp bëgg alxuraan ñëpp sopp alxuraan bu ñu ko joxee loolu moom it mu indi ko loolu itam jox nañu ko lañ ko war a jox kon jërëjëf ci ni mu ko traité moom it macha allah yàlla guddal fanam te yokk wéram bu baax ba li ñu ko wóoloo ba jiital ko ci kanamu sëriñ daara yi yàlla defal ko ci ndam ci defal ko ñun defal ñu ko ñun ñëpp. di sant bu baax itam sëriñ Abdoul Ahad Mbacké Aliou moom it ni mu jàngatee waxtaan wi mënu ci war a ñàkk résumé ko ba lu ci nit rawoon lu mu ci rawoon nga mën ko dabaatal macha allah moom itam yàlla na yàlla guddal fanam te yokk wéram te yokk xam-xam bu baax docteur. di sant bu baax itam sëriñ Abdoul Ahad bu sëriñ Daam moom mi toog nga xam ne moo doon modéré jotaay bi macha allah te depuis ñu wari ba ci suba ba léegi mën naa ne amul benn bis bu mu am jot heure bu nekk mi ngi ci coordonné ci luy tax jotaay yi nga xam ne kuréel bi mi ngi koy am ci rajo yeeg ci télévision yeeg yëpp moom mii bokk na ci ñu koy taxaw ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax. di sant commission culturelle bi yëpp bàyyiwuñu kenn ndax kenn ku nekk ñi fi teewut sax ñu ngi ci yeneen liggéey yuy demee nii. di sant sët yi sët Sëriñ Abdoul Ahad yi xam ngeen ne ñoom it am na wàccaay wu ñuy def muy di ko waajale bisub seen maam bi ngir gën koo fàttaliku gën koo gën a mën a dund loolu ñu ngi koy def dimanche di ñaar fukki fan ak ñaar ci 21h incha allah fii ci kër Sëriñ Abdoul Ahad kon ñu ngi koy fàttali seen mbokk yi sët yi Sëriñ Tuubaa yëpp. xam ngeen ne commission bi dafa am programme boo xam ne depuis bi ñu commencé ba léegi ñu ngi koy jéem a sàmmanteeg moom ci fi ñu toll mooy jataay bi ñu amal tey muy taabaroon bi nga xam ne dañ koo baaxoo sax léeg-léeg ñu koy yóbbu ci kër doomi Sëriñ Abdoul Ahad yi ndax xam na ne sëriñ bi moom sëriñ si ak yaatal rek la bëgg bu sañoon njaboot gépp yëg seen bopp bu baax te yëg nañ ko bu baax sax waaye xamal na leen mbir mi li mu ci doon rek ngeen ci doon moo tax jotaay bi daa nañ ko yóbbu ci kër doomi Cheikh Abdoul Ahad yi yóbbu nañu ko ci kër Serigne Moustapha yóbbu ko ci kër Serigne Cheikhouna yóbbu ci kër Soxna Maymuna amoon yéene itam ba léegi fas yéene koo jàllale ba mu àgg fépp waaye Covid bi fi jaar ci at yi tax màggal comme amuñu ko ni ñu ko daan amalee te jotaay bi bett noonu ndax dañ doon déglu ndigal rek xamuñu woon dana amam du am moo tax comme wàccaay yi bett nañu ñoo nañ ko delloo si fii ci kër Cheikh Abdoul Ahad moo tax ñu def ko fi ren tey jii waaye insha allah li ñu bëgg mooy kër mboolem doon Cheikh Abdoul Ahad yi jotaay bi dana fa dem te fuñ fi dem dañ koy gàttandoo bu baax jàpp ko bu wóor a wóor xam ne mbir mi seen yëf la def ko ne seen bisu màggal dara du ko wóotuleeg seen bisu màggal kon nag ñu ngi leen di ñaanal yàlla mu gàttanal leen bu baax a baax commission bi bu ñu nee suba la màggal talaata am na benn exposition bu mag boo xam ne dana ko def fii ci buntu kër Sëriñ Abdoul Ahad na mu ko daan defee ci at yi weesu yëpp ku bëgg yeeslu ci njàngaleem Sëriñ Abdoul Ahad yeeslu ci njàngaleem Sëriñ Touba ñu ngi lay ñaan bu altine nga ñëw teewe si jaar fa ci baas bi soo yàlla da nga fa fekk ci ay njariñ yoo xamante ne bi da nga ko mën a yóbbuloo ak ci langue yi bari ci réew mi def nañ ko ci ngir rek ku ñëw doo laaj kenn boo xool li xamal sa bopp kon loolu mi ngi tàmbali altine insha allah bu ñu xëyee rek 8 heures wala jàpp 10 heures insha allah du dakk itam ba bisu màggal gi ba fajar ba màggal gi jeex takk kon loolu ñu ngi ci bàyyiloo xel ñëpp ci bisu màggal gi ci boppam itam xam ngeen ne li sëriñ bi santaane mooy ren moom daa bëgg ñu gën a yokk alxuraan ji xasida yi soññee na ci ay yoon ak berne yi te nee na dara du manqué lépp dana mat kon nag ñu ngi soññi fu mboolem ab julli nekk ci kaw suuf na ko sëriñ Abdoul Ahad daan defale sëriñ Touba bu màggal gi masaa ñëw day wax na maa ngi digal bépp murit balaa ñëw na jàng ñaari kaamil alxuraan benn mu def ko
addee rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi ci des mu def ko addee Serigne Touba ñaan jullit yépp itam képp kuy màggal si itam nga jàng ñaari kaal benn bi nga def ko addee rasulillahi benn bi nga def ko si addee wasila xam ne noonu la ko yaatale woon loola it ñu ngi koy ñaan ci bisu Cheikh Abdoul Ahad bi la Serigne Saliou waxoon rek ne bisu guddi gi yonante bi day yamale ko guddi ga ko jëkk wala nga ca topp dara jëru ko ci jullit Serigne Abdoul Ahad mii day bisam jullit murid yi dama leen a jël murid yi waaye sénégalais yi laay wax kenn warut a toog bi Serigne Abdoul Ahad mu mel na dara xewut ba xewaloo dara ci sa kër sansé woo dara ci sa kër loolu jàpp naa ne du jom du ngor suñu amee ngor dañu ko delloo njukkal kenn ku ne amel nga ko njukkal li woykat bi wax ku mu jamonoon soo ko yëgee soo ko yëgul jariñ na la loolee su fekkee gëm nañu ko bi Serigne Abdoul Ahad bi ñu ñëpp war nañ cee feeñal suñuy kër ci njàngam alxuraan xasida ak berne ba xale yi di laaj lan moo xew ba ñu jàngal leen lu tax ñu def lii muy jàmbaare yi nga xam ne xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu ngi koy ñaanal la mu yàgg loolu ci wér moo ko tudde woon moo daal wax ne damaa jaaxle woon ndax da ngay dem ba kuntu tudd na jàmbaar lislaam ba xamatuma woon nu muy tuddee sama waa ji sunu waa ji kon waaye sëñ Mountakha ñëw andil ñu tur jàmbaare yi masha Allah kon na ko ñëpp bàyyi xel bu baax a baax kon buñ ne bu bisu màggal bi bu timis jotee ci baas bi danañ fa def benn jàngat discours am na discours Serigne Abdoul Ahad bu ñu génnee bu am solo boo xam ne ku ko teewee da nga fa jàngate ci lu bari loo xam ne dana la jariñ àddina ak àllaaxira wut nañ borom xam bu mag boo xam ne moo ñu ko war a defal mu jàngatal ñu waxtaanu Serigne Abdoul Ahad woowu ba ñu gën koo mën a dégg ndax ñoom seen i wax fokk ñu rësal ko ba ñi nga xam ne seen i xel dafa gàtt ba mel na man ñu mën koo jariñoo te am na bis waxee ba tarix yi bind discours am andil ko bind ko mu ni mu dijj ba mu ne ko gaa yi yër ko daf leen wax na leen de des na tuuti ci kanam lépp lu lëjëti balaa lijjanti ko ci dañ cee dellusiwaat ci discours am yi loolu yaakaar naa àgg nañ ci kenn ku mën a wax ci yoon yi wax ju am njariñ yi mën a sa dégg nga wax ko li ma 30 minutes néewoo si Abdoul Ahad nee na woon nangam daanaka amut baa boo ko defee say wax da sa xol kon nag nañ ko bàyyi xel baax bis boobu ñu ngi ciy woo ñëpp bisu màggal gi bi bu ñu jullee timis danañ fa def waxtaan wu am solo bala ñoo jox daayira yi ñu fanaane njàng mi kon ñu ngi sant tey gërëm tey jégalu bu dee si am sa ñu ngi lay jégalu baax xam nañ it yéen nekk di sant sëñ Mahmoudan moom it amoon na yéene ñëw waaye sëñ Amsatu moo ko teewaaleel njaboot Serigne Abdoul Ahad gépp kon sëñ bi ñu ngi jégalu lépp loo xam ne des na ci ñi fi teewu te ñu waroon la ñu tudd ci tudduñ leen ñu xam ne rek ci sunu gàttum xel mu ak sunu gàttu ëlloo la ak itam xëy na ñàkk yëkk waaye xol bi moom li am solo daal mooy ki leen fi taxaw teew moom gis na leen yàlla na fay képp fu fi teew barke Serigne Touba yàlla nañu ko teewoon nanga di déwén Serigne Sidi Mbacke yàlla na fi yàgg loolu te ànd ko wér ak mboolem ay rakkab ak mboolem taalibe yi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon de xanaa daal di tàll loxo yi rek yaa ñaan daal ñaan amin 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 la ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen seen Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.